عن المولى تعالى الذي ربى فؤادي وخناني واكرم بي ربا بيغ الغبيت اليوم عبدا لوبي خديما دواما للجبتار إبابي قد قنيت اليوم أبدا بشجري وأبي يقوف الآر ونار وشعبا نبت لخال الله عبدا مراتلا لسجر الأكيم أن جنابي إذا سبا أراتل ما دمت أيا وأكتفي وعندي بي إبليس أنا متى دبا إليه جاي وهو مخن وعاشق الملك ثم الحمد والآل قد سبا خرجت بفضل الله من كل باطل. noo ngi rafetlu jataay bu baax a baax di ñaan itam bis bi nu àgg ceeg jàmm te engagement yi nga xam ne kenn ku ne jël na ko ci secteur bay nga xam ne nga fa nga féete ñu fexe ba sàmm ko bu baax ba suñ yaakaar man caa mat bu baax a baax am nañ ci yaakaar bu baax nag ndax kenn ku ne tontu loo xam ne lii daal na suñu xel bu baax sa monsieur le gouverneur noo ngi sant bu baax ci ni nga déroulé jataay bi ñëpp jot nañ ci kenn ku ne xam na li lay ci war suñuy bëgg-bëgg it xam ngeen ko noo ngi sant rek boo dem comité ñu fi wax muy sëñ Abdou Khadir mi nga xam ne moo doon xam ne sëñ Massamba dëgg la sëñ Massamba dootuñ ku ñu wax ku ñu xam ne waaye nag dañ koy yeesal ak di ko fàttali ndax jataay bee ko war ak ki nga xam ne moo jiite commission organisation bi muy sëñ Abdou Rassakh ndax point yi nga xam ne soxla woon nañ ko yëpp bu ci ne fàttali dina ca lu bari la ca amoon ak liñ ca bëgg ak liñ ci yaakaar lépp wax na ko mboolem ñi nga xam ne itam nag waru nañ cee def intervenir ci xëy na yu mu fàtte woon ak yëpp doxal nañ ko kon am nañu yaakaar ci ne bis bi liñ ci bëgg yàlla mën nañu ci dimbali ban amee ko ni ko bëggee noonu ci doole suñu yaakaar bu baax nag di leen sant bu baax di sant njabootu Cheikh Massamba gi fi teew di sant chef de service yëpp waaye di sant monsieur le maire sëñ Abdoulaye Ka ndax lépp noo koy ànd ndax ñenn lañ ci suñu biir rek ñun tam ñenn lañ ci ñoom kon loolu it noo koy rafetlu bu baax a baax di ci sant bu baax a baax gis nañ it engagement yi mu ci Touba ci kanam it noo ngi koy sant bu baax ndax sëñ bi ku ne xam na ne ku am yitte la ci lépp loo xam ne lii yëkkati nañ ko te mu jëm ci luy defar ci yoon wi rawatina ci Touba kon ñoom itam seen taxawaay noo ngi koy sant bu baax ndax yiñ ci defoon daaw yëpp gis nañ ko mu doon jëf yu baax a baax a baax xëy na nag defal loolu lépp moom les mënu waaye nag def nañ ci lu bari lu ci ne nag nañ fexe ba mu yokku ndax liñ ci bëgg nu am ko ndax barab ba day yokku barab buy yokku nag moom la fa jëm lépp day war a yokku loolu it noo ngi koy sant bu baax a baax yëpp dégg nañ ko bu baax nag kenn ku ne gis nañu engagement bi mu ci yëpp yal na yàlla dimbali bañ àgg ca te tal ko te liñ ci bëgg yëpp ñu am ko te ñu am ci ngërëmul sëñ bi sant nañu ñëpp nag gërëm nañ ñëpp monsieur le gouverneur noo ngi sant bu baax a baax di sant say service yëpp yàlla nañ ci àgg ak jàmm. donc jërëjëf Mbacke ñi ngi yeesalaat suñu ziar di ko tàmbali si suñu Ababacar Mbacke xalifa général des mourides di ko ñaanal suñu borom yàggal fi loolu te ànd ak wér di yëkkati nuyoo également ak ziar di la ko jox sëñ El Hadj Mbacke nga jot li nga également xalifu sëñ Cheikh Massamba Mbacke di sëñ Mame Mor Anta Sali Mbacke ak njabootam yëpp di wax rek tey ñu ngi si jeexitalu ndaje bi ni ñu ko suñu kilifa yi di sase rek muy son excellence président de la république muy le premier ministre ak le ministre de l'intérieur Mouhamed Bamba Cissé dañu ko fàttali par ak ay instructions muy kenn ku nekk ci diwaan bi nga nekk muy circonscription administrative ñu koy tubaab di waxee événement religieux yañ fay def dañuy sas toujours ñuy gunge le comité d'organisation ndaxte état du organiser maintenant nag am na ci loo xam ne état peut-être ci loosam la gàddu donc loolu moo tax ñu koy fàttali que ñu mën a accompagner ces comités d'organisation moo waral CRD yi ñuy def moo waral également CDD yi ñuy def au niveau département ak CLD
màggal gi nag duñ ci dellu si ndax li sëñ Abdou Khadre Mbacke wax léegi rek fàttali nañu ki nga xamante ne moom moo waral bés bi sëñ Cheikh Massamba Mbacke ci taxawaayam ci diine mais également ci yoonu murid ba tax na lépp loo xamante ne am nañ ci yaakaar ne ci jumtukaay la état dina ci dugal loxoom pour mun leen gunge wax ngeen nag soxla yi ngeen xam ne du ay soxla sax mais taxawaay yi nga xam ne loolu la état war a taxawee ci wàllu fànn yu bari ñu seppi ci yenn rek yoo xam ne mënul ñàkk muy ci wàllu wër-gi-yaram ndax mbooloo ma fay daje il faut que naam am na poste de santé à Daaru Karim waaye dañu war a renforcer le dispositif quand même médical ba daaw ba mu ren it muy ñaari poste médico avancé yi nga xam ne war nañ fa war a mën a taxawal comme ni ñu ko waxoon daaw it comité d'organisation bi mooy identifier fan ngeen xalaat ñu samp ko fa donc loolu également war ngeen cee liggéey ak les autorités donc médicales ñu renforcer ambulance yi ak garab yi nga xam ne moom la war a àndal su ko defee ñu mën a jël en charge correctement ñi nga xam ne ñooy ñëw ci bés bi ku ne wàllu wér-gu-yaram aussi wax fàggu te fàggu ci wàllu wér-gu-yaram set da ciy bokk te ba tax na service d'hygiène ak commune bu Touba Mosquée dinañ lëkkaloo pour mener ces opérations là donc 10 jours avant muy également journée de nettoiement bi nga xam ne jàpp ngeen ko le 6 février Sonaged ak mairie ku nekk di nga indi sa jumtukaay su ko defee ñu gën a nettoyer donc bërëbu tedd boobu di Daaru Karim wàllu ndox ñu ngi ko ci wax mu nekk point boo xam ne xaw nañ ci yàgg muy forage bi nga xamante ne moo fa nekk muy réservoir bi nga xam ne OFOR taxawal na ko fa ak ay tuyaux loolu moom dinañ ko xool ak service OFOR ba xool noonu tey ji balaa màggal nan lay mun a jàppandi waaye forage bi du doy il faut que ñu toftal ci un dispositif d'appoint muy camion citerne yi nga xam ne mu ngeen ci fàggu li bi toll ci fukk ak fukki bâche à eau loolu également dinañ ko daagaan OFOR ak le ministère de l'hydraulique et de l'assainissement leneen li nga xam ne mu am point kaaraange secteur gendarmerie la ñoom également loolu mooy seen liggéey tous les jours dinañ jël motuwaay yi nga xam moom moo war lim bi ñoom dinañ xam lim ba fa war waaye également nan lañ koy doxale aussi ñoom loolu ñoom ñoo koy décider te loolu ànd ko nag également ak comité d'organisation bi ndax seen cœur de métier mooy assurer la sécurité des personnes et des biens rawatina nag bés yi nga xamante ne mbooloo mu takku day déplacé wu wala mbooloo mu bari dajaloo ci benn bés ñenn ñi mun naa màggal moo leen ci indi am na ñeneen loo xam ne aussi safaan ba moo leen fi indi donc loolu également dinañ ci bàyyi xel bu baax donc avant même màggal gi dina am opération yoo xam ne war nañu ko mën a def ba mën a gën a sécuriser donc la ville sainte de Touba également notamment le quartier de Daaru Karim yi si des yëpp nag wàllu saytu la loolu foog naa ne service technique yi dinañ ci taxaw bu baax muy wàllu élevage commerce mais également donc douane donc loolu daal foog naa ne mooy engagement yi nga xam ne am nañ ci yaakaar que état dina ci dugal loxo maintenant nag fii ak bés ba dañ koy topp ànd ko nag également ak le préfet de Mbacké bi nga xam ne moom moo nekk ci département bi dina lëkkaloo comité d'organisation bi xool su jegesee nan la ñuy mën a def cette réunion d'évaluation mais avant cela il y aura toujours un suivi bi nga xam moom la ñuy def avec les services techniques ba lépp loo xamante ne war nañ ko mën a jubbanti balaa bés ba incha allah rabbi dinañ ci engagé wu pour mu ànd koog yéen donc loolu mooy yéene bi mais nag doomu aadama yéene la am lu ci des rek dañuy sàkku ay ñaan ndax yéene bi également suñu borom mun ko mottali ba lépp loo xam ne mëbët la su ko defee suñu borom may ñu kattan ak kattanal également services yi nga xam ne ñoo yore secteur yooyu ba suñu borom mën leen koo mottali waaye tamit sàkku ay ñaan ci sëñ bi ñu ñaanal réew mi suñu borom gën cee def dal ak jàmm ndax ba si tamit dal ak jàmm rek moom lañ ci mën a ñaan ci réew mi ak koom su ko defee réew mi également am jàmm bu sax tax également ñaanal kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci bopp réew mi donc muy président de la république Bassirou Diomaye Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko ak le nouveau ministre de l'intérieur Mouhamed Bamba Cissé nga xam ne ci wàllu gouvernement lépp loo xam ne wàllu culture la moom lañ ko dénk donc loolu daal moo doon kàddu yi di yóbbantuwaat ak ziar ak nuyoo si suñu maam Mor Anta Sali Mbacké xarit sëñ Cheikh Massamba Mbacké di ñaan suñu borom yóbbuñ seeg jàmm ba lépp loo xam ne xéewal ak ñaan suñu borom tasaare ko également ci réew mi tasaare ko ci àdduna bi loolu daal moo doon kàddu yi leen jaajëfal bu baax na sur ce nous levons la séance